ñun tamit dañu am njabot ni ñëpp yalla tamit baxé nañu suñu ay wayjur ñogi dundu ba légui yalla na yalla guddal seen fan ñu xam lu ñu dacc ñun ba ñuy jang ñu war ka dacc suñu njabot mais tamit waslu aq ba képp ki nga xamni am nga chance jang école continue école tok ci école bi parce que lolu yoon la pour ëlëk nga mëna dimbalé say wajur dimbalé sa kër dimbalé sa gox dimbalé sa réew ñu tek ci suñu loxo ba nga ag ci lolu di wax ni nak tay xeyna li ñu def dañ ko génné sibiti wayé ñent ata ngi ni ñu kay def té bolé wuñ ci ciow bëggu ñu li ni ñu transformer ko en manifestation politique parce que dafa am lutax man fi la dëkk ku gersu gis sama kër wayjur sama ay doom fi nañu juddo man fi la yaro amna li nga xamni buma doon politique di wut ay militant naka wuti fep sauf fi ma dëkk parce que ñi nga xamni ñom la nekkal fini politique bi da fay jeex té bu jeexé man ak ñom rek ñoy nekk ci koñ bi kenn du ñew fi dima ci fekk yeen ñi yeen ma fi fekk lolo tax ñu wara def suñu digënté lu rafet rek mo ci wara xaj té mom rek inshallah rabbi tanka yalla mi ngi may man gudd fan ak wër lolu rek bu soobé yalla mom mo ci xaj di wax ni nak ni politique dafa metti ñi ma andal tok ni ci président bi xam nañ ci lu bare bare ñom ñi fuma joggé ñu jog té passu car sax duma leen ko jox ku leen gis nak ñu and ak man defane ni am nañu lool ak lool parce que xalé da fay deglu wayjuram day deglu papam ak yayam luñ ko wax mu def luñ ko téré mu bayyi gis ngeen président Macky Sall wayjuram ay wayjur yu néwon doole nañu ba yayam wayjuram bu jigen da doon jaay pour ñom ñu mën dem jangi école té tay ji mom moy président de la république kenn mënu ci dara donc fi ci koñ bi amna ay président de la république amna ay ministres amna ay directeurs généraux amna ay footballeurs Ela Diouf amna ay Ismaïla Sarr donc yoy yep mi ngi ci koñ bi mais ngala ñun ñi nga xamni ñun ñoy wayjur ñun nañu xol bu baax xalé yi buñ ci tay buñ ci sonn parce que boudé jëriñ tamit ëlëk ñun lay jëriñ buñ ci sonn buñ ci tay té tamit képp ki nga xamni yaangi gis tamit doomu jaamur muy def naka sudul nonu tekka ci yoon parce que tay aja boudi mi ngi ni tok mais doomam bu tekké ëlëk buma ñëwé ci kërëm tamit doomam dana ma jox alarme par force